ñu toogal nguur seet nañu ba seetantal ni am na lenn loo xam ni dafa jëm ci wàllum capture dividende démographique mu nekk ay kàddu yoo xam ni dafa dikk ngir nag ñu wesaare ko askan wi jot ci ala kulli alin faaw ñu jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy réseau national communicateur traditionnel yi ngir askan wi xam ana lan la wundu li ñu naan dividende démographique. Astou Sène mooy directrice nationale bu équité égalité de genre nekk ci jëriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum njaboot gi mi ngi amal tukkib nemmeeku ci juróomi diwaan yu faree fii ci bët penk ak bët saalumu Sénégal. dividende démographique nag su ma ko doon tënk ci wolof mooy la nga xamante ne bu ñu toogee di xayma ni population bi di jëmee kanam mu war a bañ a nekk loo xam ne dina gàllankoor koom-koom ak jotinu nit ñi ci koom-koom gi. faw mu nekk capital bu am wér-gu-yaram faw mu nekk ñoo xam ne am nañu xam-xam xerañ nañu faw ñu nekk ñoo xam ne ñoo ngi liggéey pour yokku réew mi mais jëriñu ci seen njaboot jëriñu ci. El Hadj Abdou Aziz Mbaye muy coordonnateur national réseau des communicateurs traditionnels moom nag mi ngi wane yoon wi ñu war a jaar ngir askan wi li nga xam ni moom lañ ci war a xam ñu daal di leen koy yeggee ci anam yi gën a ñëw. réew nag bu dee avancé war a jëm ca kanam dañuy seere taxaw. korosé suñuy loxo ni ko suñu naal waxee jàppaloo te déggoo yërëmante bu ndee dox ku nu gëstu nga nekk ci ginnaaw ñu xaar la ba nga ñëw ñu focale la jëm ca kanam mooy le Sénégal émergent loolu moo tax communicateur traditionnel yi ci ndigalu El Hadj Mansour ànd ak direction bi nga xam ni madame Assou Diouf moo koy yore bi mu ko jëlee léegi fukki fan ak juróom lay war a toll ni dama bëgg ñu ànd comme ñu jege woon Nairobi ñu ànd dugg ci réew bi. Tambacounda jàpp nañ ni am na benn ndajem waxtaan boo xam ne danañ ko def ci talaata ji loolu nag ngir waajal benn xët boo xam ni dañuy xool yoon wi nuñ ko war a mën a jaaree ngir lépp li nga xam ne ñu ngi koy siy séentu ñu daal di koy mën a jot loolu nag di ko def ci ndimbalal Fonds des Nations Unies bi ngànk lépp lu jëm ci wàllu askan wi mu ñu naan UNFPA.